Pacífico. Chico, Pacífico. Amigo, tranquilo, la jefe. Tranquilo. Estamos Pacífico. Estamos Pacífico. Estamos Pacífico. Sí. No, estamos Pacífico. Solo box de alta. Jefe, se va a arreglar. Yo te digo, por favor. Dame un caso. Yo te lo voy a dar. La verdad. Vos no tenés derecho, no lo tenés que tocar. Yo sé mi derecho. Vos no tienes derecho de tocarme. Para. ¿Qué pasa? Habla conmigo. Parce que amul droit laal sama technicien amuñu benn droit laal sama technicien ñoom ñii sàcc lañ dëkk ak réewande ak xamadi ñun 31 años dox leen ci kaw tali bi pour que station de marche fu leen neex la ñuy dox ci kaw tali bi la ñuy dox pour que ça va notre direction xam nga luy problème bi comme Sénégalais fu mu ne di fa sonn lan mooy suñu problème dañoo fatigué ci biir dund on est mal waaw li mbir mi demee mooy lan gouvernement lañ soxla fii parce que bu ñu yéexee ñu traité ñu comme ay xar ñëwal nii sama technicien ñëwal ci digg bi foofu baax na ci kaw tali bi la ñuy dox jooy ñaxtu li nga xam ne moo ñu métti amuñu ku ñu ko jooyloo waaw kon nag ñun amul benn problème ñu def lu rek continuer daal di filmer li nga xam ne mooy kaste li fii la genn wàll gi yëpp ay teddee angle yi ngeen gis yëpp doomu Sénégalais fi la ñuy dal xanaa nit ki boo ko yëkkati da nga ne ko permission yow kat semaine bii di ñëw da nga ma abal mais jékki-jékki daal di yëkkati nit dafa ne yow yaa moom nit ki wala lépp wala ñaana jël tali bi bàyyi ko mu ñëw bàyyi la damal tranquille sama technicien lii lépp ñàkk ambassade ak ñàkk lépp bu ñu amoon ambassade wala tey ñu teg fi leneen ñun duñ sonn waaw lii lépp ndam waaw sama technicien ndànk rek ndànk ayca bu ñu demee ba kaste bi say doomu réew ñoo fi nekk man Sonko yow mi premier ministre fexe am fi ambassadeur moo leen soxla say doomu ay mille personnes ñoo nekk Argentine ay mille personnes ñoo nekk Argentine Diomaye maa lay lancé loolu say doomu réew ñoo nekk ci Argentine ay mille mais amuñu ambassadeur. Yacine Fall lépp luñ la ñaan may ko ñaan nañ la ci naar yi nga jublu ci ñu ñaan la ci ngir Sénégalais yi fii Argentine on est en ambassade au Sénégal man maa ko wax
dem naa ba ci ambassade bi léegi lan moo tax ñun mënuñu am ambassade ñan ñooy njiit yi ñun gis nga jànkoonte bi ma jànkoonte ak commissaire bi léegi mu ne non day bëmax sama caméraman du ko bëmax site bi dafa dox ba am këyit yu leer la am te këyit yi këyit argenté la yor sa këyit international mu amu droit laal suma caméraman ci doo boobu discuter fii yëpp doomu sénégalais fii lañ doon teddee fii ñuy romb dox nii fii yëpp doomu sénégalais fii lañ doon teddee nga xëy benn jour rek benn bon jour rek ne leen non ñëw fi 3 heures du matin dem dajji magasin yi jàmbur yi waa léegi ñu yor magasin dem dajji magasin jàmbur yi jël bagage yi fa ne. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen.